asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmmu di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rakkaati gàmmu dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci gaaw bi rafetul ñaanu bis bi yow sunu boroom yàlla na nga nu defal tuyaabe ci àddina ak alaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugulum sawara rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaban naar rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaban naar xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan ci diggante noddu ak liqaam lu ñuy nangu la na ngeen ci ñaan yàlla xadiis bi abu yaxla génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam adduaau bayna al adaani wal iqaamati mustajaabun fad'u axrajahu abu ya'la. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h58 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h22 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar takkusaan 16h22 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar timis 18h39 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 19h50 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett di so 18h35 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin